أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala delloo njukkeel Seexul Xaddiim di gën a dëggal sunu yaakaar ak sunu cofeel ci moom waaye di ko feddali ci Seex Muhammadul Muntaqa ibnu Seex Ahmad Basiir sunu boroom yàggal ko lool te wéral ko di dollee dëgëral sunu yaakaar Seex Mustapha Mbakke ibnu Seex Sidil Muxtaar ñaan sunu boroom yàgg lool te wéral ko ak mbooleem jullit ñépp ñi ngi nuyoo ko siyaare mbooleem mbokk yépp kàddu yi sant la rekk ak kàddu yi gërëm ci mbooleem mbokk yi xam ne ñoo doon taxaw guddi gu tedd gi mi guddi Seex Ahmadu Baara muy bis la boo xam ne bis bu mat a fonk la ndax Seex Ahmadu Baara Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fi la Seexul Xaddiim la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeña woon mu dëkk bu tedd bi ca rabbi ashaabil himmatin wala turabbihim bi darsi faqat Seexul Xaddiim bi nga xamee ne suñu boroom yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñu na ko na nga yar sag ñoñ ci himma mooy yitte ju kawe te bañ leen yar si njàngum kese bis boobee la Seexul Xaddiim gën def déclaration boobu mu defoon ne képp koo xam ne nag xam na ne am njàng moo fi indi woon njàngum kese mën naa dem wuti faneen jàng faneen ndax daara yi bari na lool waaye képp koo xam ne bëgg li ma bëgg moom la bëgg na ma topp ñu ànd dem bis mu waxee loolu nag ñu bari demoon nan waaye ñu bari toog bokk na ñi nga xam ne toogoon nan muy Cheikh Massamba Diop Sam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Daaru Asan Njaay ñooñu toogoon nañ ci daara ji ñooñu nag bi nga xamee ne Cheikhul Xaddiim jóge ne Mbàkke Kajoor ba dem sanc Touba sanc Daaru Salaam ginnaaw bi mu dem sanc Touba mu sancee Touba at ma njëkk sa Touba Seex Ahmadu Baara fa la gën a jamono bi mu gënee jamono nag mag ñooñu ma tudd léegi muy Cheikh Massamba Diop Sam ak Cheikh Daaru Asan Njaay ak mag ñooñu tudd ak Cheikh Ibrahima Fall bi Sëñ Baara gën a jamono ci la wax na leen gan gi de indaale na seen ngërëm kon nii yëpp yéwi naa leen bis boobu la ñu màggal muy Mbàkke Kajoor gi ñu nekk te sëñ bu tedd ba Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu wa ardaahu anna moo ko joxoon ndigal Cheikh Sidi Muxtaar mooy màggal ci bis bi Sëñ Baara gën a jamono ndax màgg gi bu njëkk mi ngi nekkoon bi Sëñ Baara wàcce bi liggéey la ko màggal waaye Sëñ Saali bu mu joxee ndigal loolu dafa wax ne bis la boo xam ne bisu faj aajo la kon loolu am na yaakaar lool kon am na yaakaar ne képp koo xam ne indi fa aajo sunu borom mën na koo faj ci saahir ak ci baatin kon na ñëpp fas aajo yu waaj mën a am rek na ko fas ci xam ne dëkk faj aajo la waaw loolu mooy waral màggal gi bis la boo xam ne bis bu mat a fonk la bis bu mat a ndamoo la waaye kàddu sant yi mooy sant waa dayra yi yëpp nga xam ne teewoon nañ fi muy lu mel ne dayra Bidaayat Xidma ñi suñ soppee ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen sant ci taxawaay bi ñu taxaw ci bis bu tedd bii ak dayra bu tedd bii di Nuuru Daarayni wax naa leen ko léegi ci suba dayra la boo xam ne ñoom it ay ndaw lañu yoo xam yu takku leen boole seen bopp fa seen liggéey Sëñ Tuubaa waaw te it loolu sunu boroom tur maanaam tur nu dara ñëw rek jar na takku liggéey ba Sëñ Tuubaa wax ci nu dara ñëw rek ku nekk mën a mu lépp mën a nekk ci yéen kon ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay Pastef yi yaatu na lool mate na lool kon bu amee lu des rek ñu la desee waaye du ci yéen ndax toog di jàng mit na lool waaye xam nañ ne bu du woon jëmmi Sëñ Tuubaa rek duñu ko def kon yàlla Sëñ Tuubaa fay leen te gërëm leen waaye di sant suñu mbokk yi xam ne ñoom lan am
muy mbokki waa Touba Thiey nga xam ne ñoom lañ am ñoom lañ xam ñoom lañ miin ñoom seen taxawaay bi si moom daanaka dañuy wax ci lan lii nag waaye liñ bëgg sant dëgg-dëgg suñu làmmiñ mënu ko wax waaye ñoom xam nañ ñun xam nañ cant gi nekk suñu xol suñu làmmiñ mënu ko tudd waaye sant nañ leen baax gërëm leen ñaan suñu borom taxawu leen baax te sàmm leen te gën leen dëgëral ci barke Seexul Xaddiim di sàkku ci mbooleem jullit ñëpp rek ñu ñaanal ay mbokk yoo xam ne ay mbokk yu am pëstef la woon bokkoon ci daaw nekkoon nañ ci daaw mbokk yi yu dëkkoon Thiey yoo xam ne bis fekkoon na leen daaw ren ñu wute ko ku mel ni Aliou Seye ak ñoom it nañ leen di ñaanal bu baax fàttaliku la ñaanal leen bu baax ay jàmbaaran woon kàddu yi des mooy kàddu yi soññee dañu gën a góorgóorlu baax a baax ci jaamu yàlla sax ci ay ndigal bàyyi ay tereem ndax Sëñ Tuubaa loolu doon digal fa suñ jaamu yàlla sax ci ay ndigal bàyyi ay tereem lépp loo xam ne lu neex yàlla la ñu nekk ci lépp loo xam ne lu naq yàlla ñu fexe génne suñu xol ak suñu xel lépp ndax am murit noonu la war a mel ndax Sëñ Tuubaa nee bi xadril kaddi taksibul maali fa man raamal ula sahara layaali mooy li ñu def nii Sëñ Tuubaa nee na ku sàkku ak tedd nga faw nga jànkonte ay coono yu métti ndax bu ñu xoolee ci moom rek nee na maanaam li ma am nii njëkk ma koy am jànkonte naa ay coono yoo xam ne métti na lool ba tar lool ma dog di am coono yi nga xam jàng xas da gu yaatu koo xam ne asiru la nga ko wax jàng ngeen ko fa te it ay coono dong moo ci nekk ak xat-xat Sëñ Tuubaa loolu donc waaye nag jànkonte moom rek moo ko may loolu maanaam tuwaasu aqlaam mi maanaam xusuur yi xalaat boobu mu wax ci biir wa ahli xan ñi tafaraqat li matil la si anhu matunu xasiiru nga xam ne dem na ba nga xam ne ay këram ràpp nañu kenn nekkul ci kër yi daara yi ràpp kenn nekkul daara yi la ko waral mooy tagg yonte bi rek ba tubaab bi ñaane ko soxore génne ko am réewam rek moo waraloo lépp kon ñun ñu ay taalibeem luñ góorgóor rek doyut nanu góorgóor lu baax a baax jamono jaxasoo na lool waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa mu jaxasoo mukk ci àdduna mbirum Sëñ Tuubaa moom nam leeree woon bu njëkk ba tey ba laa yom diin moom lañ leeree kon nanu góorgóor lu baax ci sax ci ay ndigalam bàyyi ay tereem te it ñu gën a góorgóor lu baax ci bañ yàkkamte comme ni nga ko waxee tey suba wax naa ko mbokk yi yàkkamte dafa baaxul ci àdduna ndax naa ne doomu aadama bi maanaam mënta dund ci àdduna ba faatu te wërsëgam jeexul ci àdduna ku sa wërsëg jeex nga faatu waaye nit ki mënta faatu mukk bàyyi wërsëgam kon nanu góorgóorlu baax a baax ci loolu te xam ne wërsëg moom nekkut ci gën di am dem réewum jàmbur wërsëg nekkut foofu wërsëg fu yàlla tuddee fa la nekk kon lenn jëru yàkkam ci àdduna lenn jëru yàkkamte yàq sa àdduna ci dara lu ay neen kon nanu góorgóorlu waa baax a baax sax ci nu yàlla digal bàyyi li suñu borom tere caaxaan yi bari jamono ji lool waaye li ngeen nekk rek mooy li nga xam ne moo gën a gaaw ci dàq seytaan yi muy sax ci xasida Sëñ Tuubaa yi te di ko sellal amul dara lu ko gën a gaaw ci seytaane te it amul dara lu ko gën a gaaw ci faj aajo waaw xam naa tax yéen ngi ci yoon wi waaye soññi def mën a ñàkk ci ab jullit soññi mën ñàkk jullit moo tax ñu leen soññ waaye xam nañ yéen ngi ci yoon wi daal kàddu yooyu mooy kàddu yi nga xam ne mooy kàddu soññe yi di leen sant bu baax a baax xëy na li ñu bëgg wax lépp sax suñu xol moom lot na ci wax ko ndax jotaay bi yàgg na lool waaye nag jotaay bi xéewal rek la kon naa leen sàkku mooy képp koo xam ne am na aajo ak aajo nu mu mën a toll rek Sëñ Bara attan na ko nu mu mën a toll rek fas leen nan ko fas ñëpp rek képp koo xam ne fas luñ fas rek balaa dégg di heure bi da nga gis lépp insha allah rabbi Sëñ Bara attan lépp loolu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. bismillah waaye nekk rek na tàllal sa loxo ca fas li nga bëgg ci ñaan gi ndax Sëñ Bara attan na lépp bis bi attan na lépp fu waaye nekk rek na tàllal sëñ bi ñaan mu yéen ba déwén insha allah. سوى مقدير لي إن ربي